kumba samba yaay jolo daga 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 dagay dagay daga dagay ay daga kooku mooy bayu bay asbaba mbay bay asbaba mbay birima Ngoné Ndiaye yaay jë Ngoné Ndiaye lañu waya baay lañu way yaay Birima Mbay Ngoné Ndiaye lañu way yaay Birima Mbay yow de xanaa xamoo ni yaay dogo fali ma wa joor Kumba Samba yaay jaloor micro yi waay ay waay micro yi dégguma dara neex na waay dégguma ko allo hey allo sabaya naga Njaay ku man samaram dam léegi dégg jot na sabaya naga Njaay ku man samaram dangay dam léegi dégg jot na ngay demba wale mata kuy gelis nay ay waay ngay demba wal jaay atureer na ay waay mi ko rey waay waliyan leybo waliyan dama naan xore waliyan ley waliyan way waliyan ley yay waliyan ley waliyan dangay daan bañu daan le waaw fu yo la ñaalu gi na ko daan jël Abdoulaye Daro Mbar ay kay ku bëgg sa yaay ragaluma loolu yow ragaluma loolu yaay ragaluma loolu man may dawuma loolu yaay ragaluma loolu man mi daal ragaluma loolu man bay mi ragaluma loolu man bay Samb ragaluma loolu man bay Samb ragaluma loolu yow nanooy rek wali yaa daga fali ma wa jaar daga
Lagafa, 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 do, Gaynde Mbaye sa yaay, Mbasalam, Gaynde Mbaye sa yaay, Surondoy sa baay, lamen bi suma neexee mani dogo fali ma wajoor Kumba Samba yaay joloor dogo mi ci mbir gi ma xarit sa safaam man mi ba maneur Mbaye Samba ragaluma loolu ela taw ma yoole man Mbaye Samba taw ma yoole yow Surondoy sa baay Gaynde Mbaye sa yaay Sarandoy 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 Mbaye sa baay Gaynde Mbaye sa yaay Sarandoy sa baay Gaynde Mbaye sa yaay Sarandoy sa baay Gaynde Mbaye sa yaay lamen bi yak Abdou Mbaye yéen a bokk nekk baay ey may Gaynde Mbaye sa yaay Sarandoy sa baay lamen bi ey may mbasa yow ragololo hey mbasalam da woyo Gaynde Mbaye sa yaay da wololo Gaynde Mbaye sa yaay ragololo Sarandoy sa baay ragololo mbasalam mi ragololo Gaynde Mbaye sa yaay ragololo Gaynde Mbaye sa yaay da woyo Gaynde Mbaye sa yaay da woyo yow